waaye bi mu koy nettali mu ne professeur bi da doon jàngale droit d'expression loolu rek la Macron wax professeur bu doon jàngal ay élèves am droit d'expression am sañ-sañu génne li ne ci biiram saa su ne nee na ñooñu jàpp ko rey ko moo tax ñoom dinañu taxaw temm pour loolu jeex ci àddina bi dinañ boole seen doole ñoom ñëpp combattre lii ba dootul amati te mooy l'islam waaw ñu tuddee ko terrorisme islamique. léegi nag lu tax nu dagg action bi lu tax waxul waa àddina ne leen professeur bi da doon jàngal élève am yi droit d'expression daal di dessin yonent bi simmi ko ba mu set ci kanamu élèves yi lu tax waxul lool malhonnête dafa jubul Macron bu juboon du sàcc film bi parce que ñi yeewu boo leen waxee ni kii droit d'expression lay jàngale waaye dafa jël yonti yàlla Muhammad def ko nii danañ ne ko loolu nekkatul droit d'expression na jël baayam def ko waaye du wax yonent bi la def loolu déedéet dafa ne rek da doon jàngale droit d'expression mooy lan waa ji nekkul woon ci droit d'expression da doon tooñ te di tooñ borom ngëm nag yow mi koy def yow danger public nga ku xam yonent ni mu toll ci àddina nga mën a dajale njabootam di ko saaga seen kanam yow da ngay xaru da ngay dof lu rek am na ay doom am na soxna comme ni nga ko amee nga làq sa famille yëpp jël famille jàmbur exposé ko plus moom mu nekk koo xam ni ay millions yi doomu aadama wala milliards ak lu topp ñi ngi ko fat ci seen xol mu gënal leen seen bakkan gënal leen seen lépp nga jël ko di ko fowee ci ay bind naan droit d'expression dañoo yabaate rek ku ko def dañ koy rey loolu moo normal ku caricature yonent bi dañ laa war a rey loolu moo normal te loolu la ëhlu borom xam-xam yépp loolu la ñu d'accord madhabu imam Malik bii ñu nekk dane ku caricature yonent bi sa àtte ci l'islam mooy rey amul leneen parce que yow li gën a bon ci àddina nga def yàlla sax nga saaga yow kooku amul beneen àtte bu dul boobu plus muy nettali ne ñu rey professeur bi police ñëw rey waa ji ko rey léegi bi muy nettali waxul waa ji bi mu reyee professeur bi ñoom ñu reyaat ko mu tëb loolu waaw kooku ñu rey moom xanaa du nit te ñoom dañ ko reyaat te France amul peine de mort France ku rey nit kenn du la rey dinañ la tëj nag léegi lu tax waa ji rey professeur bi ñu rey ko ñoom wàcc nañu loi réew mu amul peine de mort ñu rey fa nit mais nañ jàpp waa ji tëj ko mais dañ ko rey ñoom fonkuñu sax loi yi ñuy wax c'est faux seeni loi ci ñoom lay dox mais ci jullit bu rey nit dañu lay rey ñi reyoon Charlie Hebdo dañ leen a jàpp rey leen te bi ñu leen di rey teguñ ko ci benn loi France amul peine de mort te dañ leen a jàpp reyaat leen te kenn du ko wax ban la ñuy wax mooy professeur bi ñu rey kese loolu mooy seen njubadi ak seenu caay-caay gi ñuy def pour war àddina yépp yàq l'islam am nañ ci droit parce que seytaane la ñuy liggéeyal waaye nañ xam ne jullit yi ñoom it duñ toog di seetaan di leen bàyyi ngeen dugg seen camp di tooñ man mësuma gis ci àddina jullit bu caricature yonentub jàmbur mësul am parce que ñun ñëpp suñuy yonent lañu te loolu ñuy wax ci ñiy caricature yonent yi bu doon ay jullit ñoo koy def di ko def yonti yàlla Isa wala yonti yàlla Adama wala yonti yàlla Moussa ñun lii la ñu leen di wax ñoom jullit bu caricature yonent yooyu dañ ko war a rey ba pare nekkatul jullit génn na ci l'islam loolu mooy atteem loolu ñun beraluñ ko jullit ak ku dul jullit kenn ci àddina moo amul droit di caricature yonent bu mu mën a doon yonent boo mën a caricature rek yow sa att ci l'islam mooy rey parce que li gën a tedd ci àddina loolu nga jël di ko fowe ci kanamu doomu aadama yi su ko defee nañu fonkaat yonent bi ñu xamal ko njaboot gi xam ne am na ay tooñkat yoo xam ne boo gisee ñuy créer yooyu parce que bëgg nañoo yëngal àddina benn menace la ñu am mooy l'islam ñoom seen yitte mooy na l'islam jeexal ci àddina ñun suñu yitte mooy na l'islam gën di avancer di gën di jëm kanam